Sam yow lay waxal xam nga ni yow lay waxal Sam yow lay waxal man Bilal may wax ak yow man Bilal may wax ak yow mangi dem mangi ñew lima la wax lu nang ko def sa bop bu baax lima la wax nang ko def sa bop bu baax bon audio yi mu teelu na genn am ma yaakar ne li nga xamanteni mo xew tay ji ni menes na ko éviter wa ndax ki nga xamanteni mo menacer ki ñi menacer dañu ko war di siwul ndax nit bu la menacer ci yi melni wat ci yalla wala mu giñ ci ki mo yaakar ne dana la ray audio yo dañ ko wara yaatal ba mu yaatu tay tam ñu moytu ndax defuñu ko ngir ak ragal mais dañu koy def ndax moytu waaw tay ji ni li bu yaatu won audio yi ñi genn legi ni bi débé après amen yaakar na fekkon délo na genn kon li am ni man na baña am li xew ni tay man na baña xew li ñaanu lol ci image sénégalais ñaanu lol ci image modou ci image afrique li lu ñaaw ñaaw waaw tay tam sétane bu upp moko waral sétane bu upp moko waral ndax ki menacer ñakul dekk nak ay nit ki di menacer ñakul dekk nak ay nit audio yi waron na tass yaatu jaron na sax dem calmer ko ndax nit dana yegg ci fenn ci meram ba tay ji ni luma wax rek def ko mais buñu yaatalon li ni xeyna lolu mëna baña mais nañ ñaka yaatal audio yi ñu ko ñaka yaatal ñi ci waral yu jottuñu ci mo waral li dem baam.